mbokki Sénégal dal leen ak jàmm. Tout à l'heure avec la même forme maître Moussa Diop dafa am lu mu laaj état wu Sénégal sur sa page Facebook. Même forme bi la même vidéo bi façon bi la ko defee moo tax ñu koy leeralal ci même forme bi. Dafa laaj ne état wu Sénégal en 2024 dafa leb 4491 milliards muy laaj xaalis boobu fan la ko état bi dugal moom maître Moussa Diop. Or maître Moussa Diop question bi ni mu ko posé li mu wax ne moom la ñu leb waxu ci dëgg. Sénégal mosul a leb 4491 milliards en 2024. Sénégal ñaari eurobond la yëkkati en 2024. benn bi c'était au mois de juin muy 750 millions de dollars répartis sur 2 tranches. benn bi di 500 millions de dollars benn bi nekk 250 millions de dollars muy 750 millions de dollars au mois de juin. beneen bi nekk 300 millions de dollars le 30 octobre. lépp boo ko boolee da lay jox 1050 millions de dollars 1050 millions de dollars boobu boo ko jëlee convertir ko en francs CFA da lay jox 635 milliards de francs CFA mooy li Sénégal yëkkati en eurobond moom la leb en 2024. Contrairement à ce qu'affirme maître Moussa Diop moom mi naan 4491 milliards c'est faux. Sénégal ñaari eurobond la fi yëkkati benn bi nekk 750 répartis sur 2 tranches comme ni ma ko waxee léegi beneen bi nekk 300 millions de dollars lépp boo ko boolee mu jox la 1050 millions de dollars yéen ñi calculer leen yéen ñi may seetaan jël leen 1050 millions de dollars ngeen multiplier ko par 605 mooy le dollar ngeen xool lim leen di jox vous allez vous rendre compte qu'effectivement ce sera entre 635 à 636 milliards de francs CFA. Contrairement à ce qu'affirme maître Moussa Diop communication bi dañ koy jëlaatal suñu loxo téewaatal ko suñu bopp buñ ko partagé ba Sénégalais yëpp xam li xew xam ne li maître Moussa Diop laaj ak ñeneen ñi yu mel ni moom li ñuy def di ko laaj te duñ ko teg ci dëgg duñ ko teg ci loo xamante ne wér na avec les faits dañ koy démonter le plus vite possible parce que nag comme je le dis la récréation a trop duré jërë ngeen jëf.